Tamxarit daal yi ci gën a taamu ndegam doo woor weeru yëpp mooy ñetteel ba ak juróom-ñeenteel ba ak fukkeel ba. mu ne nag maase nañ ci ne woor bisu fukkeel ba ci Tamxarit moo gën woor bisu juróom-ñeenteel ba. su fekkee ne mën ngaa boole yaar yëpp woor moom biñ ne tey la juróom-ñeenti fan ci Tamxarit ak ba ci topp muy fukkeel looloo gën, waaye bu fekkee ne benn rek nga ci woor say boo def ko bisu fukkeel ba ndax maase nañ ci ne moo gën bisu juróom-ñeenteel ba. maase nañ ci ne daal woor bisu fukkeel bi moo ëpp tuyaaba woor bisu juróom-ñeenteel ba. nga faral nag ci woor yëpp rek ndax sa tuyaaba gën di bari. ba tey nee na Tamxarit am na fukki yëf ak ñaar yoo xam ne des na ko ca def. ba ci jëkk mooy woor bis ba mu bisu fukkeel ba moom lu ca ràññiku la. jullik bisu Tamxarit gën gaa néew ñaari rakka. nga ci gën nag mooy nga def ko ñeent rakka te rakk bu ne nga jàng ca gannaaw Faatiha qul huwallahu ahad fukki yoon ak juróom. ak jokku bokk taamu nañ bisu Tamxarit nga jokk ci bokk. ak sangu ca ngaay li moom nit ñi sangoo janaaba rek dañ koy defee. ak saraxe loo saraxe ngir yàlla rek mu baax. ak lay ay we ak tusngalu ak seeti ku tawat ak siyaare ci aji xam ji jëfe xam-xamam. ak raay bopp jirim te yokk yërmande. jirim mooy koo xam ne baayam dafa faatu te fekk na moom kàllafeegut. ndey koo xam ne yaayam rek faatu waaye baayam a ngi dund du jirim. koo xam ne itam xas na kàllafe ba noppi baayam faatu taxu koo doon jirim. ba ca topp mooy jàng qul huwallaahu junni yoon. bi leen fukkeel ak ñaareel nag mooy nga berndeel ci sa njaboot xéewal leen te yaatal xéewal ga bu baax ba mu ràññiku bu baax a baax. nga xam ne yii soo ko boolee fukk ak ñaar lay doon yoo xam ne daañu koy def ci bisu Tamxarit bi. sangu ci bisu Tamxarit day tax yàlla musal la ci xeeti jàngoro yi. tusngalu ci bisu Tamxarit day tax yàlla musal la ci ngumba. yaatal ci sa njaboot berndeel leen ca day tax yàlla baril sa wërsëg yokk koo yokk.